asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñu ngi doon fi ci Sicap Liberté ba fekk ki nga xam ne mooy Alaaji Baba Tounkara mu nekk ki nga xam ne kilifa bu mag la ki nga xam ne léegi kenn dootu ko présenté ñu ñëwoon fii na tey fekk si ko tey ci Sicap Liberté 3 ñu ñëwoon xool si tey lan mooy liggéeyam tey ci jet d'eau bi fii Liberté 3 bi kon gars yi topp leen ma ñu dem xool kan mooy Alaaji Baba. waaw yegg si nañ fii na ci place Alaaji Pa Baba Tounkara ñii di ko wax père ñii di ko wax Pa Baba kon nag ñun dañuy wax Alaaji Baba Tounkara kon ñu yegg si ñëw ziar si ko ñëw xool si kan mooy Alaaji Pa Baba Tounkara asalaamaaleykum papa ziar naa la. alhamdulilah ñëwoon nañ tey fekk si la fii suñu émission bi ñuy wax fësal ma nee naa ñun du ñu fësal li ñuy wax suñuy produit du ñu yem ci fësal menuisier yi wala mécanicien yi wala ñiy jaay wala tailleur yi. ñun dañ fi nekkal pour doomu aadama yi yëpp te tey dañuy ñëw tey pour fësal yow mi nga xam ne kilifa nga tey te ba tey ngay daan sa doole ci âge bi nga am kon ñu ngi lay ziar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين soxna si dinaa sawar waxtaan ak yow si loolu ndax ouvrier la dam nag mun naa ne ci laa juddoo ci laa yoro doomu béykat laa nag waaye defe naa 51 ba léegi maa ngi si métier bi yàlla dogal na 1960 ba léegi maa ngi jàngale métier. métier lan ngay jàng maa ngi def plomberie électricité électromécanique. kon maanaam ñetti métier nga boole. ñetti métier nga boole. ba ñeent sax. ba ñeent waaw maa ngi ciy sant yàlla nag bu baax a baax a baax. yàlla na sant yàgg. waaw parce que alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulilahi rabbil alamin yàlla na si dimbali bu baax a baax a baax. ñun dañ lay sant. ndax su may ñoom 1960 ba léegi maa ngi jàngale métier te ni ma jàngale métier ñëpp. 1960. ba léegi maa ngi jàngale métier. macha allah yal na yàlla xeeb doole. ni ma jàngale métier ñëpp ah. ñi nangoon liggéey daal ñi nangoon jàng tey ñun ñëpp ñu ngi seen i métier yor seen i kër ak seen i njaboot. yal na yàlla dolli suuf. amiin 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 amiin. yal na yàlla dolli suuf. amiin amiin amiin. moo tax ma ne danaa sawar waxtaan ak yow si loo ma si laaj. bu soobee yàlla dama ci xam naa la. ñu ngi lay jaajëfal lu tax Pa ñi lay ne père ñii di la ne Pa Baba ñii di la Alaaji Baba man mu Alaaji Baba laa ne xam naa ne màkka gee tax mais ñii di la ne père ñii di la ne Pa Baba balaa ñuy dugg ci waxtaan bi. lu tax xale yi di la ko wax. waaw sant yàlla rek. père bi de gënalu ma. waaye dama ci mënul dara rek. père bi moom. gënalu ma waaye dama ci mën dara rek. dëgg la waaye nag ñii taxaw ñii samay sët lañu. ñii samay doom lañu. maa ngi suma 82 ans. macha allah yal na yàlla xeeb doole. màkk boobu ngay wax. dem naa ca am naa suma première dem màkk am naa fa torof torof. ndax ci accident bu la bokkoon ba ñu ne dee naa ba sara xam na accident wu màkk bi. waaw. macha allah ci laa ba ñu téléphoné samay njaboot wax leen ko def naa fa 7 jours. réanimation waaye nag maa ngi sant yàlla. dëgg la te bi ma ñëwee it yàlla waat na ma dellu si alhamdulilah rabbil alamin. alaaji bi moom kiiwul sax. yàlla rek moo xam. yàlla daal moo la def alaaji daal. waaw moom moo woo ma dem daal. macha allah macha allah ñu ngi kontaan ci ñëw bi ñu ñëw fii. ñu am mbégte tamit li ñu ubbil sa bopp ba ñu mën a yegg si ñoo defa yow émission ndax vraiment ñun bu ñu defa yow émission dañ ciy kontaan ñu nit ndax tey kilifa bu toll ni yow ba âge bi nga am nga ne am nga 60 lan. 82 ans macha allah yal na yàlla xeeb doon. di métier ba léegi lan moo waral loolu tey. suturay suñu borom xam nga ñun jàmm lañu. dëgg la suñu waxee mu àgg yàlla la. suñu waxee mu àgg yàlla la. suñu defee it mu àgg yàlla la. dëgg la. comme tàmm naa liggéey. mënu ma toog. dëgg la. mu ne sax dégg nga ndax sax ci tànk mënu ma dox waaye je préfère ma ñëw toog ak suñu si dëkk di leen gunge ba si kanam. dëgg la. di leen tettu aussi di leen xam yoon li ma leen di ñaan. mooy métier bi kenn moomu ko. kenn moomu ko dëgg la. ko jàng ba mokkal ko. bu jubee rek. mun ci am soo ko mokkal ci jubee it bu ma tudd si am dara. dëgg la. ma leen di soññ rek di leen wax nii. baakaar diggante doomu aadama la ak borom suñu borom. dëgg la. boo ko tuubee suñu borom mën na la bàyyi mais àq. suñu borom du si màngu. dëgg la. nañu moytu àq. dëgg la. dëgg bu wér. ma ne leen nag. li ma mag ñi daan wax bu jëkk
soo gisee mag ñii di jaaw di yelwaan ci mbedd ñi kenn du liggéey leen wala ñu def yaram na seen luy liggéey du dara àq la nañu moytu àq nañu liggéey ñax ki jëriñoo dëgg la waaw bu ñu mënul bu ñu ci dugg dëgg la waaw su doon sama sobo nag ñii même ñi jàng école am seen i diplôme ñu am seen métier ñoo war a am métier waaw dañu war a am métier waaw parce que mën nga am sa këyit amoo bureau boo liggéey amoo foo liggéey da ngay taxawal mais boo amee métier boo amee sa këyit ba amul sa këyit da ngay liggéey dëgg la ñàkk jëriñu ñàkk jëriñu tey Pa Baba su ma la daan laajte tey dama lay laajte tey ñaata at nga def fii nii ci Liberté 3 bi oh Liberté 3 yàgg na parce que SICAP société immobilière bi laa doon liggéey fi laay retraité SICAP bii SICAP bi waaw ah ci immeuble yi nga daan liggéeyee SICAP direction SICAP laa doon liggéey maanaam wàllu lan nga fa daan liggéey ma doon def même bëri électromécanique électricité maanaam wàllu plomberie bi yéen a ko yoroon G2 bii di machine yi maa ko installé maanaam G2 bi yow yaa ko installé maa ko installé liggéey non même immeuble yi ci ñi ko installé ci la bopp installation plomberie parce que ñu ngi nekkoon Roum direction SICAP Roum la nekkoon Roum CNR monsieur Gali ñoo suñu directeur général directeur tubaab la ñoo jënd fii te wax ko ñun ñoo déménagé ñoo fii kon xam nga yàgg naa SICAP dëgg la yàgg nga fa am na moment boo xam ne nag SICAP affecté na ma si administration bi direction des logements administratifs moo defee 7 ans ñu delloo si ma fii pour fekk jëlee bi kon maanaam yow su ma la déggee administration nga nekkoon waaw nga xam def na 7 ans administration direction des logements administratifs balaa ngay ñëw ci métier bi déedéet métier bi dama ko njëkk a jàng moom nga njëkkee waaw moom laa njëkk a jàng ba mokkal ko service armée française bu ma fa jógee nag laa ñëw SICAP lan moo la poussé ci wàllu jàng métier plomberie bi waaw xam nga man sama waajur bu góor dama ko teel a ñaan parce que nag ma ne ci biir wax bi nag ma ne béykat sa papa béykat la woon waaw day doon jàngale alxuraan parce que jàkk ji la yoroon di ko jàngale alxuraan di béy toolam dëgg la man nag yàlla dogal na fekkoo ma lu bari ci jamono ndax bi ñuy gaa ñoo xamee ma ko loolu dëgg la Malicounda laa juddoo Malicounda Mbambara bii laa juddoo mais Dakar bii laa yaroo fii nga yaroo maa ngi yaroo diggante Kédougou ak sanc ba dem Foundiougne léew yéemu yar Bambara laa mais léew yéemu yar lébu yi ñoo la yar may profité occasion bi leen ñaanal di fan ak léegi wér dëgg la léegi yëpp amiin yàlla na ko yàlla def c'est seen loxo laa jàngee alxuraan Alaaji Moxtaar Jeng jàngal sa sanc ba Alaaji Isaaxa Taal jàngal ma këy ci kër ñoom seen dëgg la Alaaji Cheikh dem jàngal ma si bi 17 19 yooyu yëpp jàngal rek alxuraan ma jàngee ko ne alxuraan laa jàngal dëgg la ba ma fa jógee nag ma dugg si métier mi waaw daanaka samay nijaay ñoo ma yar tellement dugal métier waaw dem nañu ba jamono sax wàññi nañu suma ñetti yoon pour ma mën a duggee ko pour nga mën a duggee ko sama papa ñaanul moom loolu sa papa dafa bëggoon nga jàng métier bi alxuraan lañu ko parce que moom moo doon jàngal alxuraan ba mu génnee àdduna moom daanaka mun naa ne waa Cheikh Ahmed Kounti bi la ñu bokk maanaam su ma la déggee Père Baba ngay wax da nga am fierté ci ni nga koy waxee parce que da nga bëgg métier bi ci sa xol waaw métier mi rek laa bëgg dëgg lañu maa ngi sama 90 ans mais donc yàlla may bakkale wér may ñëw fi di yendu xale bi liggéey yàlla na ko yàlla def te di ko xeeb di ko doole te liggéey bi it li ma ci bëgg bu fekk maa ngi si ñaan allahumma ahni ni daxalaa li an xabraami ko ak ni faj amoon fekk bu mu ci lekk dërëm nit dërëm bu ma lekk dama bëgg muy set ndax borom yi njaboot laa yàlla dénk na ma ñaari soxna fukki bant ak ñeent macha allah kenn moo ci macha allah tabarfakal su ma caat bu góor mi ngi ak soxnaam su ma caat bu jigéen mi ngi ak soxnaam moom nga gi jigéen ak ak borom kon macha allah maa ngi sant yàlla maanaam su ma la déggee yow tey ñaata élève nga formé kon maanaam yow waroon nga mën a ubbi école boo xam ne war nga cee mën a formé ay xale waaw formation bi rek mooy nii rek xam nga comme amuñu doole ubbi kii yu mag te it dëkk bi moom bala ñu la xam il faut nga doon politicien baa nga doon si yenn yi waaw loolu dëgg waaw la man je préfère nga nekk ci sa ñi may jàngal daal xam naa ne bu ñu ñëwoon fii wax ma ñëpp de mais am na tuuti bu ñu ñëwoon fii rek nga gis leen ñoom ñëpp tey borom kër gi ñu dëgg la ci nekk yaa ngi société di liggéey yor say soxna ak sa kër maa ngi ciy sant yàlla bu baax dëgg la ndax dañu wax ne
xadis bi daf ñu wax ne xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. ñi gën si yéen mooy ki xam. alquran mooy ki leen di xamal alquran. waaye nag bu ñu fàtte ne métier mi ci alquran la bokk. ci alxuraan la bokk dëgg la. métier mi. ci alquran la bokk. mais kii jàngale alquran ak kii jàngale métier ñoo yem. ça dépend rek ci ça dépend ci ni ñu koy defee. maa la dégg ci sa biir wax nga ne xale yi bu ñuy jàng dañoo war a boole jàng bi ak jàng métier. nga wax lu am solo. ndax xale yi léegi jàngatuñu jànguñu métier te bëgg nañ xaalis bëgg nañu réussir loolu lan nga ñu ci mën a wax en tant que yow ki nga xam ne yaa ngi ba tey ci sa métier di ci suturloo bu âge bi nga am macha allah yal na ko yàlla xeeb doole nga nekk ci ba léegi lan nga mën a wax xale yi nga xam ne ñi ngi jàng métier bëgg a réussir ak xale yi nga xam ne dañoo yàkkamti ci jàng métier parce que xale yi dañu bëgg a jàng métier tey mun ko tey am bëgg a am tey lan nga mun a wax ci loolu. waaw li ma ci mën a wax mooy man xale yi bala maa adressé ñoom dara waajur yi laa jëkk wax waajur yi ñoo amatul itte ci seen i doom. même bu ñu dee jàng métier ñu ngi leen di xoolee ut xaalis. te jàng métier ak suuf xaalis. maanaam dañoo yàkkamti. bu ñu amee seen doom ñu leen dugal métier te bàyyi leen ñu liggéey bañ leen a oyofal métier. soo nga seetlu ne la ceinture daal leen métier say diplôme adduna bi yëpp mën naa am daal liggéey mën a am doon liggéey. maanaam métier bi daal moo gën a assuré daal. moo gën a assuré. maanaam yow foofu parents yi nga blâmé. parents yi la blâmé parce que man wax naa la ko. man sumay doom yu bëri maa leen jàng métier. kenn kaa ngi ne la ci àll ba panneau solaire yooyu ñuy insérer si atelier moom moo ko yor. kenn kaa ngi ne navigateur la ñu ngi ci bateau yi. ñi si des ñu ngi fii di liggéey ak man ak suma sëti. sant yàlla la. kii toog nii ngay gis nii kii toog nii. Thierno nii. léegi daanaka métier yi ñuy liggéey fii maîtriser na ko macha allah. te yow yaa ko jàngal. maa ko jàngal lu kii tudd yoo fekkee yow fekkee li ma bëggoon ci ñoom ñi ma yor actuellement yaru nañu. soxlaa ñu alalu jàmbur te ñu ngi liggéey. maanaam yow loolu nga leen jàngal. lan laa leen jàngal. parce que xale nu nga ko jàngale ba muy xale noonu lay màggee. noonu lay màggee fii ku fi dugg. bala ngaa ñëw fii dinaa waxtaan ak seen waajur. kenn du fi toog cigarette. kenn du fi saaga. kenn du fi xeex. kenn du fi laal alalu jàmbur. maanaam yoroo école waaye yaa ngi yar xale yi. loolu daal boo ko dee xale bu ko def. parents ñi dimbali ma si. mu liggéey ak moom mu seetaan doomam nag fekk peu de temps doom mu soxla liggéey këram doomam na ko fi liggéey. ku fi ñëw nag dama lay leeral soo ñëwee sàcc nga fi indi booy dem sàcc nga yóbbaale su dee fen ngay yóbbaale bu dee loo fi indi rek booy dem moom nga yàlla bu dee métier mi nga booy dem bu soog yàlla dañ ko yóbbaale métier dafa waaye indi rek du ko fi bàyyi. man daal li may ñaan parents yi mooy bu ñu basé ci njàngum école bii ñiy jàng tey alxuraan ba wàcc tey jàng métier ñoo yor dëkk bi tey. dëgg la ñoo yor dëkk bi de. dëgg la maanaam su ma la déggee nit ñi yëpp waru ñoo mën a basé ci école yi te ku ci génn amoo liggéey da ngay topp ne gouvernement bi joxuma liggéey te gouvernement mënut a jox ñëpp liggéey. di wàcc si mbedd mi def léegi yuuxu fi gouvernement bi joxuma la gouvernement bi joxuma la jox ñëpp liggéey. déedéet. mais boo amee seen métier gouvernement bi jox leen da ngay liggéey. maanaam doo ko xaaree kenn. doo ko xaar kenn te gis nga suñu borom bi dogal na chaque fois yaa ngi xool suñu gerte yi. soxla ay ouvrier. liggéey yaa ngi soxla yaa ngi yeneen ak ñoom. dëgg la. ñu ngi soxla ay ouvrier. amul kenn ku ñu tëdd ba jant soxla ouvrier. soxla aha kay. waaw. amul dëgg la ba ci kii béy bi. ba ci béykat bi. ba ci nappkat bi ba ci sàmm bi ñoom ñëpp métier la. maanaam yow conseil boobu ngay jox parents yi. ñu dugal seen doom métier te bu ñu leen dugalee métier ñu bàyyi affaire xaalis fële man ku ma jox ku ma ñëw si doom man du ma récité kenn parce que man kenn récité wu. maanaam jaboot nga. waaw. du ma récité mais nag naa leen wax ne la. soo fi indee sa doom boo ko dee yónni. moo war téléphone nga ne maa ngi ko yónni pour bu absenté ma xam ne yaa ko yónni. dëgg la. ndax bu fekkee ne da nga faral di ko yónni gisum mu génn ne maa ngi liggéey ak si man dama foog ne yaa ko yónni mu nekk am yeneen àndandoo ñokk beneen jikko da nga foog ne fii la ko jëlee si man. dëgg la.
dama lay wax ni loolu na nga wax na nga ko bàyyi mu jàng métier te bul xool ci moom xaalis bul xool ci moom xaalis mu jot na bàyyi ko mu jàng métier nga di ko surveiller comme ni ñu koy surveiller bi ci atelier bi man nag jàngale laa mën ak fii ci atelier bi mais mbedd ñi munoo topp doomu kenn waaw maanaam yow daal fi nga nekk daal di nga ko gérer ba mu mot. incha allah si kattanu Yàlla dinaa ko gérer ba mu mot si kattanu kon gars yi dégg ngeen li Alaaji Baba Tounkara wax na lu am solo parents yi nañuy dugal seen doom yi métier di ko boole école bi bañ a basé wu ci école bi kese li mu wax na lu am solo ndax métier moo nekk loo xam ne du luy perte tey boo yoree sa métier boo demee ba bitim réew boo buggee liggéey di nga liggéey mais boo amulee métier amoo dara da ngay mere ku la deful dara nga yaakaar ne ñee la ko teg fekk yaa ko teg sa bopp kon nag nañuy retenir leçon boobu en tant que ancien en tant que professionnel en tant que mag bi nga xam ne mi ngi ci 82 ans macha allah yal na yàlla laf cat mu ñëw tey ba tey muy toog di jàngal nit ay métier kon nit ñi war nañu roy ci moom jëlee ci moom nekk référence boo xam ne tey royukaay la man moo tax ma am sawate ak kontaan ñëw fi invité ko parce que ñii jar nañoo teg ñii jar nañoo fësal ci dëkk bi parce que ay royukaay lañ Pa Baba boo ñëwee fii toog maanaam xam naa ak métier bi comme ni nga ko bëggee ni mu neexee ci sa xol nga di ko def lan ngay yëg ci sa toogaay di jàngal di xool nit ñi ñuy jàngee métier gi yooyu ak xale yi di taxawaal defuñu dara lan nga ñu mun a wax. waaw di sant sunu borom bi subhanahu wa taala. bañ a fàtte nag Malicounda bi ma juddoo. Malicounda ba mu daj. maa ngi leen di sant di leen gërëm. dëgg la. te wax naa la ci njëlbeen bi si lébu yi maa ngi leen di sant di leen gërëm dëgg la. li nga ma laaj nag ci xale yi moom laa la wax rek. ndax dama ciy sawar di ci laajte ndax ñoom ñoo nekk problème fu mu toll nii ci. nañu dugal xale yi métier. te buñ leen dugalee métier. ñu maanaam ñu seet leen a seeti bañ a daal di xool si ñoom xaalis. jàng leen métier bi bu mokkalee dinañ am lu ñu bëgg. nit nag mën na nga ko may comme ko mag ñu waxee mën na nga ko may jël toujours que di ko may jàng ko li ñuy nappee. dëgg la. soo yoree apprenti li ko jàngoon ba wàcce nga may ko ci 1000 francs may ko 500 francs may ko ci nangamam. te métier mi doo ko dugal ci boppam rendre la ko service. dëgg la. rendre la ko service. dëgg la. dugalal métier bi si boppam mu nangu si kattanu suñu borom bi mu nangu bu ma léegi bu mokkalee fu mu dem dafa torox. dëgg la. fu mu dem dafa torox métier mi nag secret ngi ci biir. ban secret moo ci nekk. secret bu mag a mag mu ngi si biir. wax ñu ban secret moo ci nekk. secret boobu nekk boobu yaa ko moom. waaw secret boobu mi ngi ci biir ku si yaakaar ne nag li nga jàng métier nekk daal di las la si dem déedéet toogal nga jàng métier bi boo mokkalee kilifa bi ñaanal la ki la doon jàng métier ku mu ko doon bu la ñaanalee ñaan yi dina nangu. maanaam mooy li ma njëkk a doon laajte rek maanaam xale dañoo yàkkamte suñuy jàng métier duñu xaar borom ñaanal leen suñuy jàng métier duñu xaar patron bi jox leen diplôme maanaam diplôme bi mi ngi ci mérite bu leen di seen patron di ñaanal ndax jàng métier yombul waaye dañu bëgg a ñëw tey mooy li ma waxoon ci njëlbeen bi rek waaw yow foofu ngay waxee waaye ñoom dañoo war a xaar secret bi mooy patron bi ñaanal leen. ñaar foofu moo tax mel ne am na secret yi nekk ci biir. waaye da ngay wax secret bi xale yi mun cee retenir leçon. ñaan ñi xam nga suñu borom bi subhanahu wa taala daf ñu bëgg. ak lu mu la mënti teg si àddina rek. bu dee naqar la bu dee bànneex la bu dee lu mu doon rek lañu teg nga teg na suñu borom bi daf ñu bëgg. dëgg la. ba tax mu wàccee ñu ay yeneen wàccee ñu ay téere. moom ñu fu ñu war a teg suñu tànk ba kër gi ma fi yàlla. dëgg la. waaw loo gis nag. dafa am sirru. loo gis dafa am sirru. moo tax ma ne la dugal sa doom alxuraan. bu jàng mun na jàng Baqara nag ba Naas. Baqara ba Naas mun na ko jàng boo ko waxee mu tari fekk am na nag munul xam li ne ci biir. munul xam li ne ci biir. liggéey bi ñuy liggéey mi ngi ci biir jàng bi ñuy jàng mi ngi ci biir loo gis yi di àdduna rek mi ngi ci biir alxuraan. nag dañoo man ci ñi am sens sonn ci métier. souffrir ba àgg fi ñu àgg man yàlla may na fi nga sàmm bokk si ñooñu.
damay naan am mais damay mbokk laa. dëgg la man rek yi laa juddoo te man ay borom xam-xam ba dafa nekk. dëgg la kaar macha allah. maanaam daal ay kilifa daal ñoo fa nekk. ay kilifa ñoo fa nekk muy même ku ndaw koo ko gis rek am na lu ko yàlla. bul ko xeeb. du ko xeeb Malicounda yëpp laa ko nañ dafa laa juddoo soo yaay sax fu la gën a àddina 1905. te su ma yaay mooy jaar. foofu macha allah. waaye moo sant foofu. moo sanc Malicounda kon maanaam yow bu ma la déggee yàgg ngeen Malicounda. waaw. maanaam yéen a sanc Malicounda. suma mag bi gis lu baax. moo sanc foofu. moom nañ ko kàrti moom lañ tuddee sax dinaa ko tudd kàrti si kër waaw kàrti si bi kooku mooy sa maam. sama baay Tunkara la sant moom digg la tànkam ma dikk nii laa ji nii Guinée la Guinée Conakry. ay waay bul jooy waay. kon gars yi gis ngeen émission bi moom touché na ko en tant que kilifa bi di wax ak ñun mu nekk ku baax wax na ba wax lu laal xolom mu jooyloo ko vraiment ñi ngi kontaan ci émission bi lool ndax neex na bu nit ki waxee ba wax lu laal xolom mu di koy jooyloo kon neex na ko ci xol kon ñun ñi ngi am mbégte di kontaante ndax vraiment kilifa bu wax ba mu tooy xolam mu jooyloo ko kooku mënuñu koo fay. lu baax la la xamal lu rafet la la xamal waaw moom la àddina parce que dama xam samay jaar-jaar dama koy wax sumay doom yi dama xam samay jaar-jaar bala ma àgg te dama souffrir. dëgg la. fóot naa togg naa fanaan naa sax su mu ginaar. maanaam métit da nga xalaat démb. voilà. tey soog a ñëw maanaam bu neexee tey démb metti woon na. waa très bien. te li la jooyloo maanaam moo nekk sa waajur waroon na mu gën a mën a fekkee tey ba muy neex loolu la yàlla dogal. ragaluma kenn ku dul suñu borom bi subhanahu wa taala li ma lay wax nii lu wér la ci man. feebar bi ñuy wax nii gëm naa ko gëmuma ko ragaluma. dëgg la. dee ragaluma ko man xam nga ku ma ragal son borom bi subhanahu wa taala laa ragal moom laa gëm. dee yóbbaale bàkkaar wala yóbbaale ak kooku lay ragal. dëgg la. mais ragaluma dee. tax nga lu am solo. ndax sama baay dee na suma ndey dee na. sama mag dee na sumay doom. maanaam li leen yóbbu du la fi bàyyi yow. du ma fi bàyyi du ñuy fi bàyyi ñu nit. moom te dem naa yàlla yóbbu yàlla may na ma yóbbu dem naa mag ñaari yoon ziar yonent bi wax naa la trop trop fii ma fa jëkk am. dëgg la metti woon na lool. ragal lu ma amul kenn ku mën a taxaw suma kanam te mën na ragal naa la pour sunu borom bi subhanahu wa taala. dëgg la. moom rek laa ragal. moo jar a gënu moo jar a ci moom ragal laa wéeru ci moom laa yàq. moo jar a ragal. moo tax ma ne ko iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin insha allahu ihdina siraatal mustaqiim siraatal laziina maa shaa allahu an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim man maa ko wax moom moo ko suñu borom ma di ko wax. dëgg la. waaw maa ngi sant suñu borom bi subhanahu wa taala di leen sant. ndax man it bu ma ñëwee fii ñu nekk fii maa ngi yow. ak sa borom kër bu wàcc mukk investir te ñëw ci man fii wallahi li may wax yàlla may set. dëgg la. sa borom kër kilifa bu mag la de mais bu wàcc mukk investir ñëw fii dama taxaw waxtaan ak man ne ma yaa sa bopp. yaa baax rek xam nga suñu amee sañ-sañ ñëw fekk si la fii di la defal émission ñu dañoo gis nga nekk ku jàmbaare nga nekk kilifa bu baax kilifa bu xale yi naw nañ la ci sa yar naw nañ la ci sa kilifteef naw nañ la it ci sa métier ndax tey naw mënut a weesu tey moo ñu tax a déplacé wu ndax tey bu ñu gisee lu mel ni war nañoo mën a sawar ñëw wax ak yow parce que tey nee naa la bu ñuy fësal seen genre yi ñoo war a jar a fësal parce que ay royukaay ngeen kon ñun tey ñun ñoo gën a kontaan ñun ñi leen fekk si tey mën a def émission bi tey ak yow ñun ñoo leen gën a kontaan. yow yaa baax rek xam nga bu ñu yàlla mayoon lu ëpp yaa baax moo wax la ko yaa baax bu ma amoon bu ñu suñu borom mayoon lu ëpp loolu moo wax la ko xam nga du ma leen la yonente nga du ma leen la yàlla nga. dëgg la mais yaa baax bu ma amoon lu ëpp loolu moo wax la ko yow. te du doon te yàlla bu ma ci bindal bàkkaar waxuma ko waxu naa fi waxuma ko wax lu la neex lu ma dund la lu ma dund la fii ay ati at ak yow
xam naa yow yàlla lay sutural yow yàlla ngi lay sut te yàlla dina lay dolli sutural. yàlla nañ ko yàlla booleel dëgg la yàlla nañ ko yàlla booleel te defal ñu ko ñun ñëpp ndax vraiment. man mi nga xam ne simple comme ni ko gars yi waxee simple wàcce raxasu daa. déedéet mu jaral la nga jóg bu ñëw fi di wax man. waaw parce que dañoo gis li ñuy jaral li tax ñi mën a ñëw wax ak yow xam nga nit soo gisee lu baax wala nga gis kilifa boo xam ne muy daan métier am ba macha allah 82 ans sonnul tàyyiwul te yàlla bu ay royukaay ngeen ñu jar a bàyyi xel ngeen kon tey boo daan wax tey xale yi ci wàllu local yi ñu nekk ni gis nga agression bi parce que il faut ñu wax ci moo nekk actualité actuellement ak agression bi ci wàllu topp politiciens yi ñuy def naka sudul noonu est-ce que jar na ko. waaw li may digal xale yi di koy digal waajur yi mooy xëy na dañuy sabablu jéem yàlla mooy mottali. dëgg la ñu fexe yar xale yi. ma wax xale yi ne leen bu leen kenn tardeel. bu leen kenn tardeel. nañu dem jàngi métier dem liggéey yi politicien la mën nga politique sax te doo tardeel sa bopp. mën nga politique man tant depuis SFIO Lamine Senghor man SFIO laa woon Lamine Gueye laa woon SFIO ba 60 bi ñi nga xamee ne am nañu indépendance ñu fusionné mu nekk IPS. te yàqalu la dara ci sa métier. non yàqalu ma dara sa métier daa ngi ne fan bi may ànd ak Abdoulaye bi gis nga photo baa ngi nii boobu bi jaawul soo ko nenee di ko dundee. waaw boobu bi jaawul. dëgg la dafa créé Abdoulaye dafa créé parti bi 3 ou 4 moom duma daal ay 6 mois après man ma ñu adhéré si ba léegi maa ngi ci. yaa ngi ci parti bi. maa ngi ci parti bi. mais yàqalu la sa métier. déedéet. maanaam loolu nga bëgg a wax xale yi bu ñuy toppee tamit di daw ci ginnaaw politique du tee tamit. politique mënul ñàkk. ndax loolu lañ ci fekk. ndax waaw mais bu mu la jaral yenn yi loo ci nekk na nga teg ci kaw yëpp ci dëgg. dëgg muy mujj moo jiitu muy mujj. dëgg la tappale yii ñuy wax fii naan ngay dégg sax na ma yàlla baal ba ci rajo wala ci bu ma méppal naa def nangam ah ñi ko daan wax yàgg nañu ne. mais léegi est-ce que xale yaa ngi ñëpp a ngi liggéey. déedéet ah ñëpp. dañu waxoon yëpp defuñu ko. yàlla rek mën loolu. ndax xale yi jàngi métier bu leen neexee ñu politique. bu leen neexee ñu defee mais nañu jàngi métier te métier mi bu ñu ko jàng ni ñu jub. jub bi lu su am njëriñ la. maanaam jàng métier bi baax na waaye na ci boole borom boole jub. bul xool kenn. boo xool alalam wala nga xam doole boo xool dooleem rafetaayam ba tax nga def loo. maanaam bul gis nit ba nga ñee ko ba def loo wartoon na def. ba def loo wala nga wax loolu wax déedéet man nii fii may liggéey fii ba may ne leen liggéey ne garanti ma ne la yóbbul su ma la liggéeyee nga ne garanti ma ne la mënuma ko ndax mënuma garanti suma ruu. ba ngay garanti leneen. mënuma garanti suma wér-gu-yaram mënuma garanti suma wërsëg may garanti machine. garantie bi mooy lépp lu mën a liggéeyal soo demee mu pan boo indee bu dee pan dong la naa ko dépanner ba fii dara mais bu fekkee ne du toj wala lu lakkale wala lu lamb la yow yaa koy fay yow yaa koy jënd maanaam yow liggéey bi daal mu nga sekk ak ñoom. waaye garanti wuloo kenn. mënu ma garanti sama bakkan mënu ma garanti sama wér-gu-yaram mooy garanti machine. ah loolu moom dëgg la moom loolu laa tere xale yi man leen bu leen ci garanti dara. kon leen liggéeyal na ngeen ko wax dëgg man. laaj leen ñoom ñu ngi nii ñu may ñëwoon na ndax mos naa liggéey nit facturé ko man mënu ma ko xam nga li may bañ ma facturé la ak yóbbu sàq. maanaam yow sa liggéey bi danga ci doylu teg ci yàlla. maa ngi ci sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala maa ngi sant yàlla bu baax a baax bu baax sax bu baax parce que ci métier mii la ma yàlla yóbbu màkk duñ sama ñàkk gi de métier mi laa nekk ba yàlla yóbbu ma màkk bi une fois. li ma dal ma fa yàlla dogal 2 ans après sama service bii ma doon liggéey. ñoo la yóbbu màkk. donc yàlla moom moo woo. yàlla moo la woo. waaw bu neen xaalis nag kon xel yi du ma dem. dëgg la. waaw sunu maam Ibrahima la mu ñaanoon si Kaaba ga pour
que nit ñi ñu fi ñëw man yàlla boole na ma ci yàlla boole na ma ci. sant ba di ko yàlla ñaanal ñëpp nag. amiin amiin amiin. di ko ñaanal ñëpp nañu góorgóorlu xale yi jàngi métier. te bu ñuy jàngi métier ñu muñ bu ñu muñee maandu lu ne mun nañ ko ci am. ñii dama leen jox exemple man leen dama koy wax ouvertement mun amul ma si dàq na ñii di yalwaan di jaaw ñii di yalwaan si mbedd mi bala ñu def taat neen si mbedd mi ñu la leen dafa yooyu du liggéey. du liggéey dëgg la. àq la. àq moo leen topp du liggéey de kenn liggéeyu leen yàlla du xool jaamam ñu di ko liggéey ba muy dof yàlla moom jaam yàlla du xool mu jaamam ñu di ko liggéey ba muy dof. tey Alaaji Baba su ma la déggee boo daan wax tey ñi yor métier bi lan ngay wax ci gouvernement bi li nga xam ne war na leen mën a couvrir war na leen mën a jàppale pour métier bi gën a dem kanam parce que wàllu métier bi dafa mel ni gouvernement bi seen loxo bëriwul ci torop. waaw bu si seen loxo bëriwul. parce que man dama jàpp ne métier bi waroon nañ ko mën a boole ci école yi. waaw mi ngi ci école yi gaa. waaye bëriwul. waaw bëriwul. xam nga gouvernement bi ay nit lañu comme ñun. yow mën nga nekk ci gouvernement bi man mën na fa keneen mën na fi ne ñi fa nekk ñëpp ay doomu aadama. dëgg la. nekk ci nag xam ne kii yàlla ndénkaan la du may. du may. ndénkaan la du may de même kay bay toolam wala muy napp kii na wala muy sàmm lu mu ci am ndénkaan la dañuy dem te booy dem da yóbbu dara. boo dépensé ay milliards si nga ne kër la daa ngi nax sa bopp foofu du kër dëkkuwaay la nga dépensé million ci boobu na nga ne sama kër la meublé ko def la neex climatisé def la neex nga fàtte fële boo demee foofu fekk fa meuble foofu ko climatisé yow yaa ko def te bés boo wàccee ba ci néeg bi kër gi nga dépensé ay milliards wala ay millions lal bi lu mu rafet lu mu rëy bés boo fa génnee àdduna ci kaw bi li ñu jëkk wax mooy wàcce leen ko lal ba bokkutoo ci lal bi de. dëgg la. génnee leen ko néeg ba bokkutoo ci néeg bi. génnee leen ko ci kër gi bokkutoo foofu yaa ngi ci morgue bi. bu ñu ñëwee sa tur bi sax leen sax dañ nga si raan nga dégg ñu waxtu bi dañ daan ana néew bi wala ana xam nga ko tubaab bi waxee ana koor ana néew bi la ñuy wax. buñ la xasee ba jëlee la ci mën bi defaral la yóbbu nañ la ci àll ba gas la bàyyi la foofu yow ana añ bi ana boisson yi ana nangam yow ñàkk nga bu fekkee nag ne ni nga orné woon fii di ko koppalee alors loo fa fekk yow la loo fa fekk rek bu mere kenn yow la nañu góorgóorlu jàngal xale yi ne ci yar leen. maanaam man néew mën a yar naa wala suma yaa ko yar nañ néew ma ko de mais su doon sama ñu yar xale yi ci diine maanaam maanaam éducation de base bi daal moo manqué. moo manqué yow seet ni rek xale yi ni ñu def si tali bi xoolal xale mi ñu def léegi xoolal agression bi ñu bëri agresseur yi ñu bëri pour lan ndax xaalis gouvernement bi lu mu mën a dimbalee xale yi lu mu mën a dimbale doo wane mooy marchand ambulant yi borom garage yi nekk nii di liggéey comme ñun ñii nañ leen dimbali bi mooy nañ leen bàyyi fu ñuy liggéey nii buñ leen dañu ñëw yëkkati leen maanaam dañ leen di déloger ba pare duñ leen jox ay local voilà xale yi fa nekkoon di jàng métier di traîner ci mbedd mi ñi leen doon jàngal métier di traîner bu ko defee ak ñuy agressé maanaam su ma leen bàyyi nit ñi yëkkati nañ déloger moom ñoom dañuy nekk ci biir état bi seen i doom ñu defal leen ba ñu jekk suñu leen defalee ba mu jekk na bàyyi ni si des marchand ambulant yi ni maa ngi la am laaj mun na fi am na fi nañ leen daggal defal leen wala ñu bàyyi leen fi nekk dimbali leen organiser leen dañ leen dimbali organiser leen. maanaam yow da ngay ñaan gouvernement bi ñi yor place su métier yi fu ñu nekk ba ñu yàgg fa ba nit ñi miin la ñu ñëw déloger leen te duñu leen jox ay local. duñ leen jox ay local duñ leen organiser duñ leen jox ay local. maanaam yow léegi da ngay ñaan gouvernement bi dañuy jéemal jox ñiy def métier yi parce que ñoom tamit ay élèves la ñu yor parce que ñooñu ay borom kër lañu. ñu yor ay borom kër yor ay élèves. yor ay doom kon ñooñu dañ leen war a jox seen gëdd. dañ leen war a jox seen gëdd mais buñ leen déloger bàyyi leen noonu
ku nekk di débrouiller mais boo amulee fooy dem lay def apprenti yi nga yoroon garage boo gis minimum yor na 10 ou 15 apprentis sans compter yeneen ouvrier yi nekk moom di liggéey waaye ñooñu boo leen dellusé ñoom ñëpp maanaam sànni nga leen ci mbedd bi. waaw nga fekk nekk ay centaine de garage yi nga def leen noonu mu nekk ñaata million doomu adama nga sànni leen ci mbedd yi ñu dem agressé dem sàcc dem defi leneen ak leneen boo bëgg fi ne ñu naan état bi boo gisee ñu naan état bi moo waroon organiser même bu leen joxul financement sax nga leen organiser am na moyen parce que nit ñi ñuy delloosé ci état bi la ñu bokk ñoom ëllëg seen i doom mën na nekk ministre wala mu nekk président wala mu nekk ci état bi la ñu bokk. dëgg la. nan leen bàyyi xel. maanaam dañu war a yokk seen politique bi mun a boole ñi nga xam ne tey ñooy ouvrier parce que ñoo yor dëkk bi tey. ñoo yor dëkk bi na ouvrier yi gërëm ouvrier yëpp sama ñëpp ñi amul plomberie amul électricien amul chauffeur amul dara ñëpp toog leen liggéey tuuti ba xam ndax dëkk bi dina def. kon musiba dina am. musiba day am ndox dootul am. ñi lekk dootul ñëw kon ouvrier yi dañ leen war a jox seen gëdd bu ñu leen jàpp délogé leen rek sànni leen ci mbedd mi noonu kooku lu garaaw la. man waxuma pour man. mais da nga ko wax tey pour ñi nga xam ne génération bi nekk fii ak bii ñëw. surtout na génération bi mais au fur et à mesure population bi day gën a yokk. day gën a yokk xale yi ñooy ëppi dëgg la maanaam loolu pour jeunes yi di ñëw la. ak ñi fi nekk ak ñi ñëw. mais xoolal marchand ambulant yi marchand ambulant da ngay koo xam ne day gàddu benn kii suba ba ngoon du am dara ñi nekkoon ci kaw gi doon mbéy nii. neexul dimbalu ñu leen neexul. dañuy obligé xool seen yaay yi duñu añ duñu ren dañuy obligé ñoo daw si dëgg la di daw fii lu ñu yor seen waajur. léegi ñoom maanaam li xale yi daan war a daw si di ñëw fii waroon nañ mën a yaatal foofu pour xale yi mën a toog foofu. mais justement mën nañ ko mais justement mën nañ ko waaye yow man jekk naa am naa mooy yóbbu suma doom États-Unis am naa yóbbu ko Europe fu ne ñi si des suma yor mais yàlla def la dénk ndombal tànk bi nga yoree ba mën loolu yàlla def la ko dénk benn bés na ko jël bu ko jëlee ñooñu sa doom yi nga favorisé ko bàyyi doomu jàmm sa doom jooju mën na dugg ci ay cooki loolu Paa Baba kontaan nañ ci émission bi neex na lool bëggoon nañ yokk temps bi waaye comme nee nga dañ la fekk ci yoon mënuñu laa téye lu yàgg. yow waaw moom foofu boo ma kii la boo ma nee moom sax dem waaye parce que non xam nga da nga ko maanaam da nga ko mérité pour man da nga ko mérité yaa ko liggéey yàlla suñu borom tool moo la def loolu liggéey bu ko mën la sa borom kër moo ci kilifa mais waxtu bu wàccee kii mu nekk kii mooy patron mu ne mën naa apprendre xam nga ne kon kooku yar na suma diggante moom may na ma lu nekk te su ma la nag yow kii nga nekk xam naa ne kii nga ne maa ñoo fi nekk noonu naa kenn nekk ñu moom kenn wax ko maa gis naa nag ak maa dégg dana gën ko wóor te gën ko wóor ba moo leen 4 heures du matin kontaan nañ ci émission bi dégg ngeen li kilifa bi wax na lu am solo waxal na jeunes yi waxal na mag ñi waxal na ouvrier yi yemalew ko ci boppam moom kese ndax xam ngeen ne tey bu fekkee ne mi ngi wax di yootul ñeneen ñi kon du moom moo tax ndax moom fu mu toll nii tey buy waxal tey jeunes yi fi nekk ak ñii ñëw ñoo tax kon ñi ngi kontaan ci émission bi vraiment kontaan nañ trop bu ñu sañoon ñu continuer ko ba ci kanam waaye ñu ngi lay remercier Alaaji Baba ñu ngi lay remercier bu baax a baax ndax dañoo kontaan ci ligne ñi. xam nga kii groupe la. électromécanique lañ koy wax. xam nga bokk la plomberie xale yaa ngi seen salle bâtiment yi dañ koy installé. ñoom ñoo koy installé. di def électricité. te lépp fii la. lépp fii la. fii la juddoo. fii la juddoo. booba li ma la wax 1960 bi léegi maa ngi jàngale métier débuté wu ma fii de waaw li mu gàtt def naa ak le français. macha allah. waaw. jàmbaar nga. bu ma téye ba léegi 1960 bi ñu amee suñu indépendance ba léegi maa ngi jàngale métier maa ngi si sant yàlla bu baax. yàlla na sant yàgg. yàlla na sant yàgg. yàlla na sant yàgg. dëgg la. xam nga bu jàngu nasaraan xam nga dañ leen naan nit ñi
inalphabet waaye maa ngi ciy sant yàlla parce que alxuraan bi maa ngi si jàmm yàlla bu baax a baax a baax. loolu mooy jàng bi sax. moo ma gënal lu ma am ci àdduna maa ngi ciy jàng maa ngi ciy xeebu yàggu ma si kenn xeebu ma si kenn ñeewu ma si kenn it waaye du ma toog nag naan yàlla nee na yonent bi nee na déedéet. waaye yow xam nga li nga xam. xam man li may defanteeg doomu adama ak li may def xam naa ko te mun naa la wax fi ñu toog léegi mun naa la wax ay téeméeri ay yoo xam ne kenn jàngale ma ko suñu borom moom ko. macha allah. te lépp luy jëriñ doomu adama waaw li ma ko bàkkoo ma ko nag aw ma xam-xam. ah yaa ngi ñëw de ah. waaye maa ngi sant yàlla suñu borom. wax naa la ko mel ne man ñëw ma kenn. amal diplôme boo am si àddina nga ñëw. bu ñu taxaw sama kanam li ma seqee yow di nga xam ne man yàlla dégg ko waaye dama dul wax nag damay def nii damay wax ni dama nangam métier mi daal maa ngi ci. yaa ngi ci te maa ngi ciy sant yàlla. waaw léegi ku fi ñëw it. yaa ngi métier mi incha allah rabbi di nga ko jëriñoo macha allah. kon gars yi dégg ngeen di Alaaji Baba Tounkara wax ñi kontaan ci moom di rafetlu émission bi bu baax a baax a baax a baax ndax vraiment kontaan nañ ci ñun lim ñuy nangul ñu ñëw fii waxtaan ak moom ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. li may dénk nag politiciens yi. ak ñi naan ñu koy tuddee ñi naan ñi nekk ci nguur bi. nguur bi waaw. dañu xam ne ñoom liggéeyuñu ko moom ñu ko yàlla moo dogal ñi nekk fa. suñ ko téyee nag doomu aadama mi lañ ko téyeel. waaye buñ ko téyee jekkal seen i bopp jekkali seen bopp toroxal ñi si des boo liggéey yàlla dina leen ko wan bu leen ko wanee dina ko wan seen i doom wala seen i sët. maanaam ku nañu lekk lu ñu moom. nañu lekk jox nit ñi la ñu moom jox doomu aadama li ñu moom. waaye nag def lu leen neex parce que yàlla dénk ne leen ba ma tànk si dëkk bi ngay def leen neex di toroxal doomu aadama yi yow jekk nga say mbokk say njaboot dégg jekk na ñi si sa yoon nekk yaa ngi lekk poson yaa ngi posone seen njaboot yaa ngi leen di posone te xam loolu li ma leen di dénk mooy nañu maandu te xam ne lii leen yàlla dénk moom ñu ko dañ leen ko dénk li ñu moom mooy li ñu liggéey di ko yóbbaale yow may xiyam. maanaam bu ñuy defar nañu defar seen bàmmeel fii lañ koy defaree. fii lañ koy defaree kenn du ko defaree foofu. fii lañ koy climatiser fii lañ koy meubler fii lañ koy kii dem tëkk ko foofu. ku si yaakaar nag ne jekk nga wér nga ba ngay def la neex dee dina ñëw feebar dina ñëw dee dina ñëw comme ni ma la ko waxee ci gërëm bi man mii wax ak yow man Baba Tounkara doomu Mouhamed Moustapha Tounkara yaay Maguette Sidibé ragaluma dee mosuma ko ragal parce que xam naa ne. moo njëkk mooy mujj dee tax mu bind ma. li ma ragal mooy ma tooñ maam mu yóbbaale àq wala mu yóbbaale bàkkaar. loolu nga ragal. loolu laa ragal mais ragaluma dee ragaluma feebar. te bu ñu arrêté micro bi léegi dinaa la wax naa la wax secret boo xam ne du ma ko wax du ma ko assuré. doo ko wax ci rajo bi mu ja d'accord. ci yaakaar na ne feebar bi ñu bari ñu ma topp pikiru jin ñekku jil nanga ma leen ma lank ma bañ dama amoon accident comme accident bi ma wax dañ ne dee naa ba seen xam na ana suma dossier médical ñu nekkoon pourquoi joxuñu ma ko foofu suma dossier médical bi ñu ngoon condition bi mais joxuñu ma ko ba fi may togg ni ñaata nit ñoo ma fi nekk wooyu yooyu yéen rescapé dañ leen fay ay million kan ñu dem mën leen dem moom bu fekkee dañu fay am ñu lekk nañ ko lekk bu fekkee loolu tax joxuñu ma suma dossier médical. maanaam yéen ñi nga xam ne ay rescapé wala woon waroon nañ leen fay. man gisuma déglu man laajuma sax bu yeboo ñu lekk ko man maa ngi lekk li ma yàlla yoon si man fay bu yeboo ñu lekk ndegam fay na ñu la. maanaam da nga leen di dénk rek pour ñu xam. pour ñu xam li tax demul du ma ñàkku li tax du ma pikiru ndax foofu def naa fa ñaata du la def réanimation foofu ba may génn foofu. Màkka waaw Màkka ba may génn foofu man bi ma simile ko bay xool yàbb di fukki médecin ñoo ma wër nii lañ doon def ci man. macha allah. waaw. sant yàlla ba ma demee ba mën a dox ba ma demee ba kii ba ma génnee foofu nga xam nga li ñu may wax ñaari flacon comprimé la ñu bii pour ma mën a taxaw bii bu maase ba sollee ma mën naan fi ma ne la ba ma ñëwee fi lu ñu ma defal
tous lañ ma defal lu hôpital Cito bii la ma doon yóbbu def lu ma benn garab fajuñu ma def lu ma benn du piqûre du garab lu ma jox. maanaam toppatooñ la ci booba ñu bëgg léegi nag pour nga dem ñàkku ji. pour ma dem ñàkku pourquoi may ñàkku bu fekkee ne ak ñi dee bés bu jot dañoo ñàkk wala dañoo ñàkk. déedéet. dee kenn du ko ñàkkul pour ragal dee ba nga dem ne da ngay ñàkku da ngay dee. maanaam ragal yab yàlla la. ragal du ma ñàkkuwuma maa bañ ma la ko wax ci télévision bi ñàkkuwuma piqûrewuma te nee naa samay njaboot bu kenn def man ñàkk naa bu yàgg man yàlla ma ñàkk. yow yàlla moo la ñàkk. yàlla moo ma ñàkk li ma dénk ma ñàkk ci samay ma ñàkk tuuti. kon war nga ñu coo boole. maa la wax lii bi ñu bàyyi bi ñu pare micro wax la rawatina moom nit ñi ragalee yow li yàlla wax nga ne gëmoo loolu li yàlla wax gëmoo loolu alxuraan li mu la wax gëmoo ko ba pare teg si ne da nga ragal dee yow xanaa da nga yab yàlla la sa bopp nga yab. maanaam bu ma la déggee ci li ngay kaas dañ laa def lu la metti loo xam maanaam toppatoo wuñ la foofu toppatoo bi ba nga ñëwee fii daal toppatoo bi desoon na. ba may jógee ba nga jógee ambulance ba may ambulance bi génnee ba hôpital ci Màkk di ma indi ba ma mën a hôtel te dana takk sama bagage bi kan ma ko ñaanal ma kan moo ma toppatoo si kenn suñu borom bi subhanahu wa taala maa ngi nii di wax ak yow maa ngi sant yàlla bu baax su ñëwoon suma ruu bi tey maa ngi koy sant. yal na sant yàgg. ah yal na sant yàgg. waaw maa ngi ñu ngi wax man dara lu ma day dama ne barki démb rek la ma ko suñu benn waay laaj ci ak yi piqûruma du ma tëj jàkk du ma tëj juma piqûruma ñàkk ko di piqûre alhamdulilahi yal na yàlla xeeb tool yi. alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin. kon gars yi fii la ñuy yemale émission bi Alaaji Baba kontaan nañu. man maa kontaan si yow. lan ngay tàggatoo ak gars yi. li may tàggatoo gars yi la mooy yow si sa bopp lay commencé di la gërëm di sant suñu borom fan di julli sant bi lay di sant ndax ko nga jóge sori la ci man mii doomu adama bi nga xam ne maa wax ci rafa si alhamdulilah nga ñëw pour yaa ñu ko jaral. di la ñaanal guddi fan ak wér. amiin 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 amiin. fees del ak iman. lislaam ihsaan. amiin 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 amiin. yàlla musale ci seytaane ak pexey seytaane. amiin amiin amiin. yàlla musale ci noonu ak pexey noonu. amiin. yàlla musale ci lépp lu bokkaale. ak amiin. yàlla musale ci gàccee adduna ak àllaaxira. amiin. yàlla doolu sutura adduna ak àllaaxira. amiin. dugal la ci géej ak sutura bi. amiin. dugal la ci dexub sutura ci gërëm sutura suturay asamaan suturay weer ak jant bi. amiin amiin ci amiin. barke Seydina Muhammad. amiin amiin ñu bokk ñun ñëpp ñaan yi neex na macha allah yal nañu ko yàlla nangu te booleel ñu ko. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من المؤمنين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض. kon nag gars yi ñu ngi kontaan ci émission bi gis ngeen émission bi neex na vraiment tooy na xol ndax paa bi gis ngeen ko mi ngi wax waaye mënu sa yegal li muy wax li waaye ñun ñoo ko gën a kontaan ñun ñu ko fekk si fii nii am mbégte lool nag liñ ko fekk si fii mu nangul ñu ko ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di nuyu nag suñuy caméraman nag ndax ñoom tamit ñoom ñoo jàpp ci liggéey bi ba ñu mun koo def ñi leen di remercier bu baax a baax di kontaan bu baax ba beneen yoon incha allah yal nañu yàlla booleel jàmm defal nit li ñu bëgg ak yow yàlla la ko yàlla defal te bu la ko defalee mu gën si gën bu gën si yéen bu gënee si yéen ngeen di ko jëriñoo te fekk ko itam amiin waa kay jërë ngeen jëf merci beaucoup